boo bëggee jot suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw. DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bi lee bu leen fàtte bés cloche de notification bi. di chaîne bi leen di jox programme bu mucc ayib lool daayira Nuuru Daarayni gin ginnaaw. ngir màggal ko wala mu azal a'buduhu ta'zima musuma dañ di ko jaamu waaye màggal ko képp tax ma di ko jaamu nag am na foo xam dafa wax lii jalabta wa dafa'ta anni maxtarta lii wala hak sa yaazal man mooy xëccu ma jañu ma waaye yow suñu borom yaay xool lu la neex nga xëccal ma ko yaay xool lu la neex nga jañal ma ko kon moom ni mu doon jaamu yàlla mooy ni cocc ci ligne bi suñu borom digle la mu war a am yàlla koy andi la ko yàlla war a musalit moo ko ciy musal waaye moom xëccul jañut waaye qualité boobu mu doon jaamu yàlla nag noonu la liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa wax ni lam yuji bil xidmata xubbul xasjati liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bëgg wuru sa xaalis saxul ma di ko def bal xubbu man ju'ila nuura sujjati waaye nag bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tax di ko liggéey moo tax ma di ko liggéeyal am na feneen foo xam dafa wax ni léegi daani li ixdaami nabi xubbu saati li ma woo yóbbu ma ci may liggéey yonent mooy bëgg jëmm ci bëgg ko waaw bëgg ko képp a tax ma di ko liggéeyal am na feneen fu wax ne daani ila mati nabi xubbu saati li ma yóbbu ci may liggéey yonent bi sallam mooy bëgg jëmm ci ma wax ne ni mu jaamoo yàlla ba suñu borom mujj doon jox ko résultat bu leer ci jaamu gi te suñu borom dafa wax ni ci xadisul xudsi ni kenn jaamoowuma lu ma gënal li ma farataal ci yow loolu mooy maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi li ma farataal ci yow mënoo maa defal lu ma gënal lool waaye nag ginnaaw boo defee farata ji ba mu jàll nag nawaafil yi nit du dañ di ma jaamu ci ay naafil la ba ma sopp ko ba mu bëgg ko nee na su ma ko xasee bëgg nit ki su ma jaamoo ba mu bëgg ko maay doon noppam bi muy dégg maay doon bëtam bi muy gisee maay doon loxam bi muy jàppe maay doon tànk yi muy doxe lépp lu ma laaj ma defal ko lépp lu mu bëgg ma musal ko ji dinaa ko ci musal loolu suñu borom moo ko sax ci hadiisul xudsi mu mel ni Sëriñ Tuubaa bi àndeek moom ci noonu yi ma ko bëggee dem na ba wax ni biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqiman baarisu man léegi képp kuy leetoo man yaa ngi leetoo yàlla loolu boo déggee hadis bi rek léegi bu bayit yi nga dégg ko di daan mën a yomb ci yow lool waaye noonu la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi qafwihi amar taraahu fiya aynu kulli man nazar wax ni yonent bi jiitu gim jiitu raw gim raw ñëpp de képp ku ma xool da nga ko gis ci man moom dafa doon ñëwoon ngir tegtale raw gu yonent bi ak jiitu gum jiitu ñëpp comme na ma waxee woon ni al awliya adillatu tasxiixi wax ni ñoom nit yàlla yi ay tegtal lañu ci wéruk diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf koo firndeel ci ay fànn yu bari noonu am na benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax di jàngale Fatiha maa ngi jàng léegi sax muy dina xaar bi muy wax ni Fatiha daanaka lépp dafa daje ci biir Fatiha te fekk ne sëriñ bi ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan daf ci leeral na xam-xam day ñaar xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin bu njëkk bi la ñuy tuddee fiq bu ñaar moom la ñuy tuddee tasawuf daal ni boo jàppee benn bi képp bàyyi ba ca des ak manqué day tekki bayit boo ko jàppee bàyyi bi ak manqué day tekki waaye boo leen boolee ñoom ñaar ñëpp nag mooy fiq ak tasawuf muy indi ak mat noonu la al Hasanul Basri yi waxee ni mbooleem xam-xam yi suñu borom wàccee woon ci téere yi muy téeméeri téere yi ak ñeent dafa mujj dajale ko ci ñeent téere yu mujj yi xam-xam bi ci ñeent téere yu mujj yooyu suñu borom daf koo dajale ci lépp ci alxuraan xam-xamu alxuraan bépp yi mu dajale ko ci saar yi ñuy tuddee al mufassal xam-xam mufassal bépp yi mu dajale ko ci Faatiha xam-xam Faatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat yi mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin iyyaaka na'budu mooy sharia wa iyyaaka nasta'iin mooy xaqiiqa dégg nga noonu yonent bi dafa wax ne nit ki buy julli bu ne alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom dinaan sama jaam bii day sant na ma nga ne arrahmaani rahim mu ne sama jaam bii day tagg na ma nga ne maliki yawmi diin mu ne sama jaam bii day teral na ma nga ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu ne lii nag mi ngi nekk sama diggante sama jaam bi moom genn wàll gi maa moom genn wàll gi lu ma ñaan dinaa ko jox
nga ne ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin nee na mu daal ni loolu yi sama jaam moo ko moom lu ma laaj ma jox ko waaye loolu li ma fi wax mooy hidaaya njub googu yi nga xam ni nit ki bi mu demee ba sun borom ni ko loo ma laaj ma jox la ko bu ko bàyyi woon muy laaj rek bootul la muy laaj mooy daraja lay laaj mbaa muy laaj alal pouvoir ak alal waaye sun borom bàyyiwu ko ci xalaatu boppam moo ko yenkiwal mu laaj ak njub ndeke njub googu mu laaj moom ci la darajaa ngi ci biir alal la ngi ci biir léegi njub googu mu laaj darajaa ngi ci biir alal la ngi ci biir Sëriñ Tuubaa nag ni mu dundee loolu mooy allamani al alimu wal hakimu wan xaada li taalimu wa tahkim léegi suñu borom xamal na ma moom muy alim xamal na ma moom muy hakim ba tax na léegi damay joxe xam-xam ci ilmu di joxe it xikma waaye nag la tax na mu doxee yàlla mooy xuttu fu aadi wa lisaani wal badan liman lahu kulliyati bilaa dadan sama xol ak sama làmmiñ ak sama yaram lépp dama ko jox yàlla lu ci ne nag mu seet li ci gën mu defal ma ko ci laq na ni tawxiida xol bi moo ci defal tawxiid wa zikra làmmiñ bi moo ci def zikar yaram bi mu def ci alhamdu saalih maha alhamdu saalih haadin jamaa yaqiin ya tawxiidu shirka mufsida tawxiid moo may fegal ak bokkaale wa zabba zikruhu li xayril husada léegi sikar mooy dox sama diggante ñi may iñaane daal ni baaraka li naafi fi fi'aali suñu borom barkeel na ma samay jëf wan xaada lil baaraka li naafi fi fi'aali wan xaada lil yumnu ma an fi'aali suñu borom barkeel na ma samay jëf ba tax na barke ak tàggatuk jaww ji lépp wommatu jëm si ci man kon loolu dara la ci ibaada dara la it ci xidma bi Sëriñ Tuuba jëloon kon xam naa waxtaan bi dinañ ko mën a gàttal foofu bu beneen ne incha allah dinañ ci détail ci ni nga xamante ne murid yi ñoonu lañ war a xidmaale Sëriñ Tuuba ñoom itam di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. boo bëggee jot suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw. DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bii lee bu leen fàtte bés cloche de notification bi. di chaîne bi leen di jox programme bu mucc ayib lool daayira Nuuru Daarayni gin ginnaaw.